leen ak jàmm mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz M TV Sénégal ñu daal di dikk jàngat jëm si mbiru yi nga xam ne nag moo di Djibril Sylla moom mii nga xam ne dafa exilé ñëw fii si Sénégal ngir daw làqu waaye nag fa muy daw làqoo dafa mel ni daal la ko fa arrivé mujjul neex si moom ndax kat jàpp nañ ko tëj pare génnewaat ko jàppaat ko mu nekk lu doy waa dinañ si dikk si lu ni mel mu mel ni mbir mi nga xam ne nag moom la Tahirou Sarr mi doon wax si ay jamono nekk na jamono bii nag loo xam ne daat nay arrivé réewum Sénégal moom mii nga xam ne moo di Djibril Sylla ne dëkk réewum Guinée ñëw exilé wu fii si Sénégal comme ni ko yi nga xam ne nag moo di Maître Ngagne Demba Touré dafe woon moom nag lu ni mel la daal di amal waaye réewum Sénégal la ñëwee woon ngir làqu waaye daal li ko arrivé mujjewul neex loolu nag si la ñuy ñëw ak jàngat yu am solo yi nga xam ne dinañ ko si amal action yi nga xam ne leneen si patriotes yi daan nañ koy def mu nekk nag mbir yu doy waar yoo xam ne jamono bii moo ngi am gouvernement bu bees bi nga xam ne nag ñoom lañ fi teg dafa mel ni daal gars yi li ñuy wax mooy justice bi nga xam ne ñooy ko doon xeex nañu fexe ngalawaay dimbale réewum Sénégal mel bu mu arrivé ñu bees ñi nga xam ne nag ñoo di ñëw. Je m'explique alerte bi mi ngi concerné Djibril Sylla ñu gën ko xam Djibril Sylla c'est l'opposant guinéen activiste opposant farouche même activiste boo xam ni Guinée la nekkoon di opposé jeune ba fa nekk bu metti dañ koy wër nar koo jàpp mu daw dugg Sénégal ñu dugg Sénégal nekk fii du fi dund comme Sénégal moom Guinéen la am na droit dugg Sénégal heure bu ko neexee ndax ci zone CEDEAO la Sénégal bokk mu daw dugg Sénégal fan yee ci ginnaaw am homme d'affaires guinéen bu ko porté plainte ñu jàpp ko yóbbu kaso bi ko homme d'affaires guinéen bi porté plainte ñu jàpp ko biñ ko jàppee ñu téye ko ñu ni ko en même temps dañ la teewaane pour séjour irrégulier au Sénégal ñu ni ko yow da ngaa dugg Sénégal te yow da ngaa nekk yaa ngi dox Sénégal te amoo droit dox fi muy mbir moo xam ne c'est un scandale bu ñu waxantee dëgg un Guinéen boo xam ni mu ngi dëkk ci zone CEDEAO am na droit dugg Sénégal heure bu ko neexee amul séjour irrégulier amul Sénégal ak Guinée amul visa ak bu la neexee boo dugg sa carte d'identité ngay yor booy jërul sax yor passeport sa carte d'identité nga yor dugg Sénégal kooku bu ñu la jàppee ne la séjour irrégulier loolu mooy lan loolu xel mënu ko nangu doomu Guinée boo xam ni zone CEDEAO la dëkk mu dugg Guinée mu dugg Sénégal même bu fekkoon sax dafay dugg noonu rek sans dara xaw waaye moom dafay daw dëkkam ndax dafa opposé ña fa nekk ñu di ko wër mu daw dugg Sénégal kooku bu fekkoon sax feneen la jóge bu dëkk boo xam ni bokk ci zone CEDEAO wala foo xam ni Sénégal da koy laaj visa wala da koy laaj papier bu boobaa tamit dañ ko war a may jàmm bàyyi ko Sénégal mu régulariser situation kooku dafa daw dugg fi waxuma laa mu bokk zone CEDEAO ñu jàpp ko yóbbu ko tribunal ba àtte ko démb condamné ko ni ko yow da nga nekk en séjour irrégulier au Sénégal condamné ko mu fay 50 000 francs ñu tëj ko 6 jours ba libéré ko démb ci loolu tey jii ci fajar ñu jàppaat ko Interpol jàppaat ko nar ko defeere waat encore téye ko nar ko yóbbaat ci procureur général te boo tul mi ngi risque expulsion muy mbir moo xam ne nag moo garaaw la moo xam ni yaakaaruma ni képp kuy démocrate wala ngay sénégalais wala nga doon koo xam ni da nga bañ justice war nga ko noppiwaale ndax dafa doon mbir mu garaaw ñu condamné ko ci séjour irrégulier léegi doomu Sénégal doomu Guinéen nan lay nekkee une situation irrégulière au Sénégal loolu c'est impossible parce que zone CEDEAO la bokk moom mu yor carte d'identité CEDEAO kon kooku mënul nekk une situation irrégulière fii léegi nag bu fekkee dafa nekk en exil mën nañ ko wax demal nga irrégulariser sa situation nga ñu jox la nga am possible nga fexe ba demander exil nekk ci condition yu exil waaye man ci li ma jàpp mënuñu ko condamner pour une situation irrégulière alors que Sénégal ak Guinée amul problème mu visa amul séjour ni mu amee droit nekk Guinée noonu la amee droit dugg Sénégal ndax carte d'identité CEDEAO la yor te moom du bandi buy taxawal mais ab opposant la boo xam ni day ak activiste la buy opposé wu Guinée ñu di ko wër mu daw dugg Sénégal loolu man ci sama gis-gis gàcce la ci Sénégal rawatina les nouvelles autorités yi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk di jógoogul nguur gi te ñoom lu ne ñu dund ko ci injustice léegi xaw ma nag autorité yëg nañ ko mu jot mais jàpp naa ni fii lu mel noonu mënul am Sénégal te autorité yëguñu ko déjà acté nañ ko ba condamné ko ci loolu bàyyi ko ci guddi ñu jàppaat ko dem lañ ko bàyyi jàppaat ko ci tey jii fajar ci guddi sax laay wax Interpol jàppaat ko war ko yóbbuwaat tey jii devant le procureur général ndax normalement bu ñu ko jàppee procureur général dina àddu ba noppi
bu àddoo ci situation ba nopp bu fekkee dañ koy expulsé ministre de l'intérieur moom mooy jël arrêté bu koy expulsé te buñ ko expulsé yóbbu ko Guinée koo xam ne buñ ko expulsé yóbbu ko Guinée maanaam lu ne xaj na ci bakkaram jàpp naa ne xaj na ci mën na dem kaso ci anam goo xam ni duñ respecté ay àq ak yelleefam te ci Sénégal amoo droit jël nit yóbbu ko ci dëkk boo xam ni maanaam système de répression waaye système judiciaire boobu moo gën a métti bu Sénégal te ku ne xam na ne Guinée jamono ji ay militaires ñoo ko jiite te gis nañ problème ya fa xaw ci mbirum démocratie ak ci mbirum liberté yi nga xam ni opposants yi ñu ngi leen jàpp di leen tëj médias yi ñu ngi leen di tëj kooku mënoo ko jël mu opposé ba daw dugg sa réew te am droit dugg fii nga jël ko di ko jàpp ak di ko bundu xataa mel ne ko koy tegeen kenn ci régime boo xam ne bu bees la mënuma nit nag mënut a wax ni président yéegu ko wala premier ministre yéegu ko ndax ñoom ñooy les autorités am lay wax décision yoo xam ne kenn mënu ko jël gëm naa ne Interpol mënul jàpp fii nit sans l'aval des autorités sénégalaises c'est impossible loolu gëm naa ne mënul nekk gëm naa ne nag autorités yi war nañoo def très attention ci mbir mi ndax bu ñu juumee ba expulsé ko yóbbu ko Guinée yàpp naa ni ñoom seen bopp sa autorité yi mën nañ leen a topp ñoom ci loolu parce que loolu lu garaaw la boo yóbbu nit foo xam ne day risqué vie am wala muy risqué liberté am loolu lu garaaw ndax instant bi Interpol jàpp na ko ñu ngi ko téye te bu jógee ci procureur général d'abord ministre de la mën naa jël arrêté ngir expulsé ko génne ko Sénégal même si que arrêté boobu mën na ko attaqué devant la Cour suprême te arrêté boobu bu ko attaqué c'est suspensif waaye man gëm naa ni ci sama gis gi respecté ñu ay droit am ci yi jàll kon est-ce que buñ ko expulsé dinañ respecté droit am bu attaqué arrêté bi ko expulsé parce que man doomu Guinée mënul na Sénégal nga naan ko séjour irrégulier loolu buñ ci duggee na ñaata étranger ñoo fi nekk ñoo xam ni ci zone bii lañ jógee te amuñu fi benn kayit te yoon tax moo waxul loolu yoon moo wax ni ñun zone CEDEAO ku ne mën nga faa duggee nu mu la neexee laaj ñu la benn papier bu dul carte d'identité CEDEAO waaw te jàpp naa ni moom am na carte d'identité CEDEAO kon li njëkk a tooy xel njëkk a doy waar mooy jàpp ko yóbbu ko tribunal di ko attaqué ngir di ko condamné ngir séjour irrégulier loolu problème la man boobu problème la ci man nga xëy Interpol jàppaar ko ñu ngi weer ko démb te dinañ ko lu ma 6 jours Interpol jàpp ëpp na ko sax Interpol jàppaar ko ci guddi ñu teewaat ko nar ko indiwaat yeneen problème te avocat mu wax na ni boo tuuti dinañ ko expulsé yóbbu ko Guinée te loolu nag day risque vie am te loolu bu ñu ko defee muy loo xam ni dana yàq deru Sénégal à jamais yàq tamit deru les nouvelles autorités yi nga xam ne ñoom ñooy nguur te ñoom lu la ñu dund ko ci injustice. exemple bi may joxe ci ñoom autorités yu bees yi nga xam ni kenn mënul wax yëgal ko ndax mu de l'intérieur wala mu de la justice mënu ko yëg sans mu yëgal ko kilifa yu mag yi jàpp naa ne biñ ko yëgee la ñu waroon arrêté lépp arrestation bi ñu arrêté ko bàyyi ko mu dellu nekk fii ci jàmm comme li nga xam ne ñoom autorités yu bees yi biñ leen soralee ci nguuru président Macky Sall ñoom ñu ci ëpp dañu ak seen ay dañoo jóge fii daw dem Mali dugg fa te am ñoo xam yoonu suuf lañ jaar yoruñu benn papier waaye Mali ci CEDEAO la bokkoon ci la bokk ñu daw dugg fa biñ fa duggee dañ leen a dalal si jàmm am na ñoo xam sax dañ leen a jox papier yu révisé comme ni ko yoon waxee am ñoo xam sax joxuñu leen ko mais dañ faa nekk si jàmm parce que am nañ fa droit parce que dañoo dawee seen réew di risqué kaso wala ñu risqué ay répression yu métti yu dal seen kaw ñaata sénégalais ci jamono yii ci ginnaaw yoo xam ni ci nguur gi fi nekk tey mën nañu wax Pastef ci lañ bokkoon biñ leen sonalee dañoo daw dugg Mali ak yeneen dëkk kenn expulsé wu leen amul benn doomu Sénégal bu ñu jëlee Mali andi ko Sénégal wala ñu génne ko wala ñu bund xataal ko ñun ñëpp lañ ci jàmm lañ fa nekkee en tout cas ña fa nekk ñëpp di wax tax ci Sénégal am na ñoo xam ne fekk di attaqué Sénégal boobu mën nañu leen expulsé mën nañoo joxe exemple ci Maître Ngagne Demba Touré bu mu nekkee Guinée bu mu nekkee Mali da doon wax ci problème mu Sénégal di wax loo xam ni jàpp naa ni bu fekkoon diggante Sénégal ak Mali nii xam nga dañ koy indi mais teewul dañ ko fa garder ndax xam ne buñ ko fa indee dañ koy yóbbu kaso te mën nañ koo teg lu metti kon jàpp naa ndegam militaires yooyu ñoom ñoo respecté loolu les nouvelles autorités sénégalaises yi nga xam ne ñoom kenn du leen wax leen mooy injustice kenn du leen wax mooy jaay doole seeni ndaw bu ñu leen sonalee ñu daw génn dugg ci yeneen réew dañ faa nekk nañ fa war a nekkee ba ngeen ñibbisi jot ñu ñibbisi kon autorités yi waruñoo seetaan ñuy jël doomu Guinée boo xam ne dafa opposé nekk activiste di wax xalaatam mënu ko wax ci dëkk ba ñu koy seet mu daw dugg Sénégal ñu koy bundu xataal ak di wax naan ay séjour irrégulier te loolu xam ne ñu mënul nekk bu fekkee ni nag autorités sénégalaises yi dañoo nekk ay xaritu autorités ya nekk Guinée
te ñooñu kenn faru leen ci kenn faru leen à ma connaissance ay kenn faru leen xaritoo wala neexantoo wala bëgg a xarimtoo wala affaire taxul ngay jël ñuy sacrifier doomu aadama parce que lu mel ni amoon na fi président Macky Sall mas na fi extradé benn doomu suñu diw kooku Burkina la wala feneen waa ji dafa mujjee ñàkk bakkanam kon yu mel noonu c'est il faut que réew mi tey ca jàpp naa ne sax arrêté gi ñu ko arrêté rek di wax affaire ay séjour irrégulier gàcce la ci Sénégal kon autorité war nañoo jóg bu fekkee yëguñu ko gëm naa ne nag man autorité yi duñ seetaan ñu koy expulsé wala ñu koy yóbbu Guinée loolu gëm naa ne autorité xam bu ñu ko seetaanee lu grave la doon jàpp naa ne moo na la doon premier scandale boo xam ni autorité yi def nañ ko bu mag boo xam ni mën na leen coûter cher en tout cas képp kuy démocrate di sénégalais même bu dee ñoom nga àndal da ngaa war a naqarlu ndax ñoom li leen fi teg li tax ñu teg leen ci réew mooy injustice moo gën a tax ñu fal leen ñoom gëm naa ni scandale bi nar a gën a rëy mooy doomu Guinée bii di opposant ñëw Sénégal te am droit ñëw fi ñu yóbbuwaat ko Guinée loolu amagul mais dañuy alerter parce que li am nii dafa garaaw jël nañ ko tëj ko ci kaso bi ci ay affaires yoo xam ni gëm naa ni bu gëm mëni tegu na si yoon ndax néew Sénégal dafay def dara dañ ne rek dafay nekk séjour irrégulier lañ ñu dañ koo porter plainte condamné nañ ko di ko fayal 50 000 francs pour séjour irrégulier loolu jaaxal na ñëpp waaye justice moo ko def dañ koy respecté waaye nag bu loolu jàllee ñu bàyyi ko démb jàppaat ko démb daanaka ndax ci guddi lañ ko jàppaat avocat moo ko wax léegi yóbbu ko ña ngay waxu expulsion ndax Interpol ñoo ko jàpp te Interpol góomu ni mën nañ fi arrêté sans lavaru kilifa yi procureur général tamit mënul jël benn dogal sans lavaru kilifa yi jëlagul dogal xëy na waaye mënul jël benn dogal sans lavaru kilifa yi te bu jëlee dogal ñi naan sooram mi nga nekk ci loxoy ministère de l'intérieur loolu nag bu xanaa kenn autorité yi bu ñu defee loolu day man dina ma bett dina ma metti te jëm naa ni kon li ñuy di gëmloo Sénégalais ci xeex injustice duñ ko def acte bi nar a njëkk a posé bi nga xam ne mooy tekki ni ñoom naruñoo xeex injustice waaye affaire lañ nar a def mooy tegaat injustice dong lañ nar a doxalaat mooy buñ expulsé doomu Guinée bi nga xam ne daw na dugg Sénégal te rawale bakkanam ak rawale liberté moo ko fi tax a dugg ndax ñoom defoon nañ ko daw ñoom ñëpp dugg Mali dugg feneen ak feneen ci àddina bi te kenn génnewu leen te dañ doon jël ay position def la ñu war a def kon jàpp naa ni lu amagul waaye nag jàpp naa ni dañuy alerte ndax bu fekkee ay jàpp nañ ko jugé ko bàyyi ko condamné ko mu tëdd penam war a fay amandam ñu jàppaat ko di wax waxu expulsion loolu warul yem ci avocat mais démocrate yëpp ñoo war a wax yëgal ko autorités yi xamal leen ni nag am na loo xam ni il faut faire très attention ay affaire diplomatie xaritoog nangam waru tax ñu violer benn droit wu ni ndax dëkk yi nga xam ni sax maanaam dëkk tubaab bi geneen dëkk yëpp ak luñ mën a xaritoog benn dëkk bu fekkee dëkk boobu amul démocratie wala boog doxaluñ liberté bu nit dawee dugg fa même bu dee seen meilleur ami na duñ ko extradé duñ ko fa jëlee yóbbu ko fa Sénégal xaritu France la ñaata doomu France ñoo ne Sénégal di wax lu leen neex ci Sénégal bu demandé seen extradition dañuy lànk parce que xam nañ ni bu fi dikkee li mu risqué ne mën naa tudd ay tur ñoo xam ne sax dañoo bokkoon ci MFDC daw dugg foofu di def seen i wax def seen lépp buñ demandé dañu France da leen a joxe statut révisé xalaatul ñu leen di extradé kon xaritoo ak nanga ak yu mel noonu wër te tax ñuy violer ak doomu aadama te loolu am na Sénégal amati fi ci nguuru Macky Sall loolu nag dafay war a jeex. waaleykum salaam wa rahmatullah.